أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di am tamit bu baax ci ànd ak yéen ci leçon yi xamante yooyu ñu def tey jii di alxamis nekk ñaar fukki fan ci weeru Shawwal dëppoo le 12 ci weeru juin 2020 ba tey ñuy continuer leçon informatique yooyu nga xam ne ñu ngi koy faral def comme ni ko xamee woon rek démb ñu ngi woon ci suñu ADAP Premier Pro ci leçon bi nga xam ne mooy naka la ñuy insérer suñu fichier yi ak naka la ñu koy insérer fi nga xam ne mooy timeline bi kon dañu daal duggaat ci suñu document boobu rek bi ñu nekkoon démb ma ñëw ci document ma ñëw ci fi nga xam ne mooy ADAP daal dugg fi nga xam ne mooy Premier Pro daal ñëw ci zéro bi tur bi laa ko joxoon mooy alxuraan wala ciy cliquer bu ko defee mu ubbil ñi li nga xam ne mooy suñu ADAP bi fi nga xam ne ci lañ nekkoon démb tey jii nag li ñuy gis mooy lan mooy naka la ñuy fexee ba boole ay li ñuy woowee ay maxta nga xamee ne boo xoolee ay parties yoo xam ne dañuy fexe boole ko mu nekk comme ni nga xam ne comme théâtre yi ngay gis wala film yi ngay gis wala leen moom loo gis ñu koy réaliser rek wala ay conférence ci ay parties lañ koy réaliser ay parties kii caméra moom dafay caméra da nga xam ne mooy caméra ba pare bu ñëwee nag di boole par partie loolu moo tax ñu naan montage mooy que ni da ngay boole ay parties yoo xam ne ànduñu woon nga fexe bool ko ba ki koy seetaan bu gis dafay mel ne benn la ci ginnaaw boo xam ne supermana bii nga xam ne mooy bi fi nekkoon démb ci ñu ngi nekkoon exemplaire bi mooy xoseeri bi dama koy cliquer nii bu ma cliquer nii mu commencé ci commencement bi nga bàyyi ko mu ñëw comme ni nga ko gisee nii bu ko defee moom bu commencé rek yow da ngay xool fan nga bëgg li ngay enregistré ba commencé yow yaa xool ma ne exemplaire dama bëgg diggante bii nii la bëgg mu commencé xoola bu fekkee na nga bëgg mu commencé diggante bii nii da ngay fii lu zone di nekk da ngay bës bii nii gis ngeen bii nii mooy marque l'entrée daa koy marqué gis nga marqué na ko nga daal di dawalaat li nga xam ne mooy lan sa vidéo bi mu daal daw ba fii daal di posaat daal di ñëw fii nga xam ne mooy lan marque sortie te boo xoolee diggante bii kese lay sélectionné après nga daal di ànd ak moom it daal koy diggante bi nga xam ne daal jël ko diggante bi kese daa koy ñëw daa koy teg fii nga xam ne mooy ci sa ci fi nga bëgg rek comme tey jii diggante bi exemplaire def li nga xam ne mooy lan conservé li nga xam ne mooy kii bi boo xoolee moo nekk nii moo xool ndax mook son ñoo ànd mën a xam xool ma xam indiwaat son bi bu mu bëggee tourné dama def li nga xam ne mooy lan contrôle ak Z contrôle Z mu aneeraat contrôle Z mu aneer day fii nii man xam ma njëkk jël li nga xam ne mooy lan mooy vidéo bi da ko teg nii ci première bi après ma def conservé kii bi daal jël li nga xam ne mooy son bi daa ko teg nii léegi nag bëgg naa ko boole ak beneen partie boo xam ne bokk du ma ko jëlee fii nii damay xàmmee ne man diggante bi kese laa jël mooy lu commencé fan ci 5 secondes yi mooy fii nii commencé ci 5 10 yi la commencé wala 5 9 yi 5 8 ñëw ba ci fii nga xam ne mooy lan muy fii nii mooy ci 8 secondes yi jàpp nangam ma cliqué waat ci beneen vidéo boo xam ne moo la bëgg mu topp ci ma de cliqué ci bii nii exemple moom it ba bàyyi ko mu wax yéen a ngi gis moom it maa da xool fan la bëgg mu commencé moom it ma ne moom diggante bi laa bëgg mu commencé exemple ma ne diggante bii nii maa di bàyyi muy jàng bu jàngee fii ma pause ma def li nga xam ne mooy lan marque de l'entrée nga marqué na ko ma bàyyi ma daw di daw ba àgg kii diggante bi nga bëgg mu àgg fa ma posaat daal di ñëw fii nga xam ne mooy lan marque de sortir mooy diggante bii ne moom it c'est la même chose mu la ko daa ko jaay moom it daa koy teg nii bu fekkee ne dafay kii dama bëgg mu ànd ak son bi na xaama ji vidéo bi kese teg nii pour mu jël son bi moom it daa ko teg nii suuf yéen gis ma jëlaat beneen vidéo maa ngi ci sama ñaareelu vidéo ma jël sama ñetteelu vidéo exemple comme bii nii daal di def nii moo diggante bii nii ma andeer fii nga xam ne mooy fii lay jàpp ci du zone bi rek daal pour ba àgg bi nga xam ne moo la bëgg mu commencé
diggante bi nii ma bàyyi muy jàng ba fii ma pause ma ñëw ci marqué de entrée daal defaat li nga xam mooy entrée bàyyi muy jàng wàgg ba fay ne ma pause daal def li nga xam mooy marqué de sortir te mooy daa jël li nga xam mooy vidéo bi daa ñëw daa ko teg nii comme neex nga jël ñaar yëpp daa ñëw daa ko teg nii te boo xoolee yii nii mi sama ay audio 4 yii nii mi sama ay vidéo 1 bu neexee yii nga déplacé ko nekk ci audio 1 loolu du ci yàq dara fii ne kon boo xoolee kon boole naa ñetti maxtax yoo xam ne wala ñetti parties yoo xam ne benn bokk si ak sa morom boole naa ñetti yoo xam ne benn bokk si ak sa morom ab na ma xool ba xam bu ko defee ginnaaw boo xam ne boole naa leen nan laay def ma xool ndax ànd nañ ma commencé ci fi mu commencé nii c'est sama critère besoin bi nii daal def lan yaakaar naa ànd nañ lii nii boo seetloo comme ni nga gisee ay film yi ni ñu koy réalisé film yi mën nga gis li ñuy wax ay séquence lii boo xool li ay séquence la yu ñu boole bii benn séquence la bii benn séquence la bii benn séquence la exemple tey mën nga di tourner benn conférence exemple benn conférence ma jël sama appareil ba may caméra we man na maa caméra benn nit kese moom kese laa jël sama caméra teg ko muy wax ma di ko jël fekk amoon naa benn caméra boo xam ne jox naa ko ci ñi may liggéeyal ne ko léegi demal nga jël moom nga daal jël mbooloo mi mën naa di caméra mbooloo mi moom suñu yoon kenn ku nekk da ngay caméra fi nga war caméra sa yoon du nekk sa morom moom lii njëriñam moom mooy ki may ànd di liggéey mooy na jël nit ñi ak xew-xew yi am ci biir conférence bi ak yooyu man tey lan mooy sama objectif mooy naa jël conférence bi ñiy wax kese laa jël léegi nag bu ma paree nag boo nee ba war a mot nag nii laa ko defee mooy damay jël li nga xam ne mooy conférence bi kese ma def ko moo nekk vidéo bi nii may dagg par ay parties di teg bu ma nee ba benn espace boo xam ne dama bëgg nit ñi kese ñooy feeñ waaye keneen ko du feeñ nan laay def damay jël ci beneen bi nga xam ne mooy ki doon caméra nit ñi ma jël benn ay parties ak ñu daa ko taxal ak bii nii nga xamee ne conférence da ngay gis ba mu yàgg nga gis kuy wax ba mu yàgg moom ñu jël ko ba mu yàgg ñu jékki-jékki ba mu yàgg gis keneen di wax waaye ba mu yàgg ñu gis keneen feeñ te moom waxut te fekk boobu moom waxut kon noonu rek nañ ko defee mooy dañuy jël partie bi nga xam ne moom mooy ki ñu caméra woon te moom waxut daa koy sësale si ki nga xam mooy wax xam loolu du yàq dara ci li ñëwee suñu montage bi bu ko defee nit dañ ciy faral def lan mooy que ne exemple tey jii man ne kat vidéo bi may def man a xaaral ma jël beneen vidéo boo xam ne tey jii exemplaire dafay gën a firnde li may wax pour ngeen xam li may wax pour li ñuy wax mu gën a leer xaaral ma jëlaat fi beneen vidéo boo xam ne du bokk ak vidéo yi ma indi exemple na xam ne bii nii ma impacté ko fii nii bi tamit ma cliqué nii exemplaire comme ni ngeen gisee fii nii xool leen vidéo bi daw fi ne soxna si bi wax dana amaat beneen vidéo beneen partie bu ñëwaat boo xam ne du jëmmam du feeñ waaye keneen mooy feeñ xool leen baax muy dem ba fii la koy jëmal ma commencé à zéro tey jii nii ñu dem gis ngeen gëstu bi tey nga diggante moom mi ngi wax waaye fi ne ñii lañ feeñal te bi ñu caméra moo ñii caméra wuñ leen dañoo dagg diggante bii nii rek teg ko fi monté ko xool leen tey jii diggante bii nii xaaral ma jël fi ab diggante tey jii di jàpp ma jël fii diggante ma ñëw ba fii ma jël fii daal di jël marque entrée daal di ñëwaat bii nii daal fii bi daal marque benn sortie diggante bi kese laa soxla yéen a gis ma ne xaaral ma insérer ko fii nii man xaaral ma jël ko ma jël diggante boobu fi naa sama PCR bi daal ñëw daal ko teg nii exemple ma teg ko nii yéen a gis ma xaaral ma tuuti daal diglu ba xam mi ngi wax ma ne xaaral ma rompre lien bi sol léegi xaaral ma jëlee ko noo xam ne contrôle Z léegi maanaam xaaral ma jël li nga xam ne moom mooy lan mooy vidéo bi kese laa jël ma jël li nga xam ne mooy son bi ma déglu ba xam yaa nga waxut te diggante bii na nag diggante bii ngeen gis nii mën na xaaral ma buy wax fii nii xaaral ma feeñal fi beneen vidéo exemplaire daa bëgg fi ne bu accès fii la wax moom fii nii bu génnee kii mu génne beneen vidéo boo xam ne te nag alxam wala dara mu ñëwaat ci sama vidéo alxuraan exemplaire mu ñëw ci max moom bi ñëw ne kon léegi fii nii ma ne xaaral ma commencé ci bii nii Allahu ahad mu ngi fii oppose daal di marqué fii nii
الله الصمد لم يلد ولم يولد maat bi a def lan point fii léegi diggante bi nii laa jël dinaa diggante bi ngeen gis nii daa koy glissé glissé ko nii xool leen fi ne الله mu baagsee fii bii mooy feeñ fi ne beneen maxtaan bi fi ne mi ngi suufam wala bu ma koy jëlee dëkk bi ñaar dara ma yore ci maxtaan bi ku nekk ci deuxième bi wala mën naa ko nekk troisième bi jël bii nii ak ko deuxième bi bu baax ولم يولد boo xoolee fi ne son bi nga wax waaye vidéo bi beneen vidéo bi feeñ xale bi الله te boo xoolee bii mi ngi wax waaye son bokkut lan moo tax ngir ne damaa dagg son bi waaye ma def vidéo bi nga xam ne mooy vidéo Mouhamadou Khalil Xosar bi muy jàngee place kii nga xam ne comme boo xoolee même ñiy réaliser ay film wala dara par exemple gis xam ne dañuy def benn musique wala ñu def benn son xasida wala benn alxuraan wala lu mën a doon loolu nii lañ ko defee rek dañuy fexe ba dagg صمد fi ne bu neexee bu dee fii daa ëpp boo neexee ma jëlaat fii beneen maxtam nga xam ne moom bu agsee fii nii maxtam moo fi nekk ñëwaat ci exemple ma ñëw ci sacré الذي marque ko mit beneen marque waat يوسوس في صدور الناس marque waat fi mooy beneen ñu daa koy jëli si moom ñëw moom mën na nekk fii ak ni suufam nga xool suufam ci يوسوس في صدور bu ko xoolee son centre boobu mooy wax mais diggante bu dee nag diggante bi dama bëgg mu nekk son loo xamee ne lan moo ciy feeñ ma ne dama bëgg son centre bii di feeñ fii mooy mu feeñ fii kon bu baax noonu ngay def boo ñëwee au lieu que nga di ko teg ci mu nekk ci place 2 bi dañ ko yëgal mu nekk fan nga war ko ci kaw يوسوس في boo xoolee fii ne même fii nii boo xoolee ma ngay feeñ fii ci côté bi boo defee fii adapté bi ba def ko mu nekk 25% dafa gën a law ba def ko nekk 50% war naa ko def mu nekk 100% loolu lépp ci taay li nga xam ne mën nga bëgg a feeñal moo cliqué ci kaw nii mën naa ko yokk nii ma yokk nii ba nga xam ne dootu feeñ ba léegi dina dootu feeñal fii mooy feeñ su neexee mën naa ko def nii mu def nii teg ko nii waaye boo mu dutee في صدور الناس ñu wax bu neexee mën naa ko gën a yokk ko nii pour nga yokk ko nag da ngay cliquer ci kaw vidéo bi 2 fois rek léegi nga am sa li nga bëgg a yokk boo ko bëgg a wàññi nii nga ko gën a yokk kon mbokk yi yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne mooy nan la ñuy boole ay parties yoo xam ne bokkuñ loolu la ñuy boole ay parties yoo xam ne bokkuñ fexe ba dañuy sélectionné loolu moo tax ñu naan montage da ngay sélectionné ay parties yoo xam ne jël fii benn partie boole ko fii jël fii benn partie boobaa la nga am benn séquence ba pare nga jaay ndax moo tax liggéey montage ku taayal du ko def ndax dafay xaw a jël temps lool ci li ngay def te doo ko yàkkamti kon loolu la ñu amoon ci lu ñuy indoon tey xam naa di yemali foofu incha allah ba version yi di ñëw incha allah ba ñu continuer li nga xam ne mooy suñu montage bi xam naa am na yu bari yoo xam ne def na waaye incha allah ñu ñëw benn par benn ko yëpp beer ñu leen di jéglu baax ci nak leen di nak wax ju tey gi comme ni ko waxee ne commencement bi rek dañu ko jéglu bu baax lépp lu ci leer ci numéro borom la lu ci def ci ñun la wa maa tawfiiqi illaa billaah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس